sab sang yow bu ko muñ saa doonte muñ na la sax muñ lu sab sanga bon day wàññi sas ndoole. benn fan tam xarit mooy njaal beenu atum jullit benn fan nga mooy ndax kenn ku ne xam na ne weer wi dafa am maanaam weer wi maanaam date yi ñu lañuy data ci atum weer wi ñu dara ci atum jant bi tey atum jant bi mooy milaadiya ñu nekk ci 2020 bu dee atum weer wi nag ñu ci date moom dañ koy tàmbalee ci tam xarit ñoom loolu dam Seydina Omar loolu dam Seydina Omar radiyallahu anhu bokkoon ci saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko dogal ndax jamono yooyu danaan bind ay lettre di ko jox ay gouverneur am ci gouverneur boo xamante ne bii da koo envoyé lettre ne ko daal lettre yi ñuy jox yëpp amul benn date te buñu sañoon nag ñu am date boo xamante ne bii moo dem suñu la daal bi maanaam mu woo saxaaba yu mag yi doon dund jamono yooyu ne leen nañ wut foo xamante ne bii daal fa la ñuy date ñenn ñi nekk nag wax ñenn ñi nekk wax waaye ginnaaw bi ñu mujj jubóo ci ne nañuy date ci bis bi nga xamante ne bii ci la yonent bi alayhi salaam jóge woon Makka dem Madina gàddaay ndax dañoo wax ne bis boobu mooy bis bi nga xamante ne moo tàqali diggante dëgg ak fen diggante dëgg ak fen ndax jamono bi yonent bi alayhi salaam jógee Makka nag gàddaay wuti Madina la maanaam loolu mooy maanaam mission bi léegi tàmbali na maanaam faaw des koy doxal faaw des koy yëkkati jamono ca jamono yooyu nag jamono yi muharram la tàmbali muharram la woon bu ko defee ñoom ñu def ko seenu gàtt loolu moo indi maanaam bu muharram teroo rek ñu ne atum jullit tàmbali na waaye bu amee fukki fan itam nag maanaam lu mel ne bisu tey bii ak bisu démb bi maanaam mu doon bisu tedd Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu jógee Makka dem Madina dafa ñëw fekk leen ñuy woor bisu tey bii dañ ko daan woor ñoom Ashura dañ ko daan woor mu laaj leen lu tax ñu ne ko bis bii kat ci la yonent yàlla Muusaa muccoon ci Firawna mu dëng moo ne nga xamante ne bii dafa jàppoon waa Banu Israayil di leen mettital yu metti ba suñu borom yebal fa Seydina Muusaa ak rakkam Haaruna ak jafe-jafe yañ fa am ba ni mu leen danbale nag fas yéene maam boole leen ñoom ñëpp rek rayandoo leen benn yoon nga xam ne Banu Israayil dañuy jeex ñoom itam ñu doon daw ba jàkkaarloog baalu Xalsuum Firawna jub si leen lool sax ba ñoom sax ñu ne naa la mudrakuuna ne ñu kat danañ dab maanaam Seydina Muusaa ne leen déedéet yàllaa ngi ànd ak ñun wala yàllaa ngi ànd ak man suñ borom xiir ko ndax su noonu ko joxoon aw yet woo xamante ne bii maam moo doon karaamaam maam yet bi bu ko sànnee day doon jaan nga xam ne njabarkat yi bu ñu sànnee seen jaan yu ndaw bu ñu sànnee seen yet mu doon jaan yu ndaw moom mu sànni yetam mu doon jaan bi mag lekk seen i jaan yet woowu itam suñu doon dafa defoon ci la ko defal karaama ne ko dóor ko ci géej gi mu daal di xaj ci yet ba nag dóor ci géej gi géej gi daal di xar fukki mètre ak ñaar ñoom ñëpp ñu daal cay jaar ba génn ñoom ñëpp ñu jaar ba génn fi taxaw na ñëw mu daal di yëkk ñaaw itam fi naaw la loolu ci bis boobu la yow li nag daan ko fàttali ko di ko màggal di ko woor yéen bi mu ñëwee laaj leen ñu ne ko loolu tax ñu di ko woor mu daal ne ñun ñoo leen gën a yee ci Muusaa di ko woorandoo ak ñoom loolu moo indi bisu tey bii ñu di ko woor nga xam ne kon maanaam lu ñu sopp la daal ku ko mën nga woor ko ngir màggal xew-xew bu mag boobu nga xam ne amoon na waaye yeneen yu bari am na ci gis nga bu ñu jàngee masal bu ñu naan surtout waa leeral nañu ko yaakaar naa ak tasawudu subaan waaw leeral nañu ko ca dana ko ci Seydina Adama ci jéggal gi ko yàlla jéggal tooñ gi nga ko tooñoon ndax bind bi nga ko bindee da ko wàcc àjjana ne ko lekk leen lu leen neex nag wala taqrabaa haadihi shajarata fatakuunaa mina zaalimiina bu leen laal garab gii de bu ngeen ko defee rek tooñ ngeen la saytaane ñëw ne leen bu ngeen garab gii mu leen di tere bu ngeen ko lekkoon yéen moom a yem dootu leen dee ay yàlla ngeen di doon ne moom daal di koy wax aadama lànk mu dem ci awa jaxal ko ba mu lekk daal ne aadama lekkal aadama lekk gis nga ci yéen maam pexeem ni mu yàggee rëy inna kayda kunna azimun suñu Fall nee na inna kayda kumba azimun lekk googu ñu lekkoon ca garab ga ca leen suñu borom meree ba indi leen àdduna moo waral suñu nekk fi ci bisu Tamxarit la leen suñu borom
maanaam jéggal doomu aadama yàlla ko bindee maanaam xaw a dëgër bopp daal am na benn waaye bu xaram bu doon wax nee na yàlla kay bu ñu jëw àjjana moom nañ dimbale ba daal bu mu tere fenn ci àjjana maanaam bu ñu tere fenn rek dinañ ñëwaat àdduna bu ñu tere fenn moom dinañ ñëwaat faaw ñu ñëwaat ah waaw ndax moom bu ne lii bu leen ko laal moom da ngay gis ñu ko laal te boobaa moom day génn léegi kon Adama looloo ko kii yoon taxoon mu ñëw ci bis bii la ko suñu borom jéggal bis bii itam ci la suñu borom mosaloon Moussa dégg nga su nga waxee yéen yàlla ñu wax itam yéen bu métti woon jamono la bu métti woon jamono ndax dafa woote lu ma junni at kenn wuyu ba mu ñaan yàlla ne rabbi laa tasal ala al ardi min al kafirina dayyaaran innaka in tazarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafaran mais suñu borom bul desal ci kaw suuf kenn ñu daal boo leen fi bàyyi itam moom yudillu ibadaka rek dañuy réer sa jaam yi rek tey duñ jur yu dul ay kàccoor ak i ay ñu la weddi rek suñu borom ne ko defaral gaal mu daal di jëmbat ak garab di ko suuxat ba garab ga mat mu yett ko ak gaal suñu borom ne ko jëlal ci maanaam àndal ak ñi la gëm te dundal yi nga xam ne yooyu dund leen lekk nga wut ci góor ak jigéen dugal ci biir mu def noona ba mu defee noona ci gàttal rek lépp dañu koy tënk ba mu defee noona suñu borom daan ne suuf génnal sam ndox daan ne asamaan tawal sam ndox aha ña nga xam ne nga neewoon ca gaal ga dong ñoo mucc ci àdduna bépp nag ñëpp a dee ba des ñooñu doomam sax moom dee na deewaale nga ko doomam moo tax loolu boo xam ne nit yi tasaw yi dañuy moo tax ñuy séddale doom ñaari tasaw dañ naan waladul qalbi ak waladul sulbi dañ naan doomi xol ak doomi digg ndax Seydina Noohin bi mu waxee ne maanaam kee sama doom la suñu borom ne ko déedéet dana ko kooku laysa min ahlika bokkul ci yow kon waladul sulbi la waaye du waladul qalbi ndax bokk nag bàyyam moom gëm ci bis xarit la suñu borom dogal gaal gi teer ca Indonésie fu ñuy wax juudi yi mu teer fa ñu mën a xam fan la ñekk daal mën a wàccat ci kaw suuf si ñooy suñuy maam nga xam ne maanaam ci bisu ak kii la am yeneen yu bari ci leen suñu borom musal ci seeni noonu waaye itam surtout yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu Seydina Hasan Seydina Huseynu yonent bi alayhi salaatu dafa amoon ñaari sët kenn ki Hasan la tudd kenn ki Huseynu moom Hasan moom ak Huseynu waaye liñ magante bariwut Sayyidatuna Fatima nga xam ne doomu yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom rek la fi yonent bi bàyyi woon ci doom moo leen jur Seydina Hasan suñ borom dogal ñu ci maanaam xilaaf ak Muawiyatu ibnu Abi Sufyaan ci waxe boo xam yi Muawiya maanaam daal di fay benn jigéen bu ñuy wax jaadata mu posoneel ko mu dee ngir bañ mu maanaam yor xilaaf ak islaam Seydina Huseynu itam ci jamono Yasiid nga xam ne doomu Muawiya ibn Abi Sufyaan la ñu ray ko ca Karbala ci bisu tey bi da ngay lu méttee métti boo xam ne waxuma la ko sab sang yow bu ko muñ saa doonte muñ na la sax muñ lu sab sanga bon day wàññi sas ndoole koo xam ne am na la am say nawle boo ko muñee mu nangu sa cant jox say nawle ngay xoole ndax lan ngir xëccoog ñoom nguur ngir xëccoog ñoom xilaafa goo xamante ne bii seen maam moo ko maanaam seen maam lañ ko doon na ñoom ñu bool leen ñoom ñëpp rey la rey bu métti te ñoom ñoo woowoon Seydina Xuseyn ne ko ñëwal boo ñëwee ñu jaayante ak yow ñun jaayante ñoo gis ndax gis kàccoor la woon bu bon mu yebal Muslim ibnu Aqil mi nga xamante ne bii maanaam mbokkam la mu dem ñu rey Muslim waaye Muslim doon na ko
yónnee sax ay lettre ngir mu bañ a ñëw waaye mu dogu ci ne daal moom daal ginnaaw dama juróomi téeméeri lettre ak ñu yoo xamante ne bii dañ ko cee woo ngir jaayanteeg moom ci diine mënut a ñàkk a dem ñu dogaale ko laata moo àgg jëf ko jëf ju ñaaw doomam lañ njëkk a rey nga xam ne dañoo toog ba mu yàgg mar wi metti lool mu yëkkati doom ji nii ne leen bu ngeen ragalul yàlla tam ragal leen yàlla ci xale bu ndaw bii maa ne moom it la am ko taaw yu fettam jam ko ci biiru xale bi ba mu sax mu ne ko jëlal loolu nga mu naan mu ne ko jëlal loolu mu naan ko ñu forcé ko ne ko dangay dem nga jaayanteeg Yasid ma nga xamante ne bii ab kàccoor la nit ko bon la mooy leen man duma jaayanteeg moom ñu ne ko dawal mu ne man doon duma daw sama maam yonent bi saa musa daw sama baay Sidna Ali musa daw ci nii lañ ko rayee dagg bopp ba yët ko Yasid ci xañ ko loo xamante ne bii moo ko moom loolu ci bis bi la amoon moo tax bis bi doon bisum mbégte ne am na la am say nawle boo ko muñee mu nangu sa cant jox say nawle ngay xoole